asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa la ziar leen di lay jaajëfal bu baax a baax bi dee c'est la première fois nga yaa ngi doog a toog suñu vidéo abonnel te nga bës cloche notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen vidéo dañ lay wax naka ngay jëlee photo kanam ak ginnaaw comme nii saa bi yaa ngi jël photo kanam bi ak ginnaaw bi yëpp naka nga leen utiliser si ñu ñaar ñëpp di jël si photo kanam bi ak photo ginnaaw bi saa boo xoolee photo ginnaaw bi moo nekk nii photo kanam bi moo nekk nii lii nag la ñuy ñëw wan leen naka nga koy def voilà loolu nag da ngay dem nga télécharge benn application avant ñu dem Play Store ñu wan la application bi cliquer ñi dañuy chercher suñu Play Store léegi dañuy cliquer suñu Play Store nii cliquer suñu Play Store ñu patienté bàyyi mu ibbiku bu ibbikoo nii ngay ñëw nii ci barre de recherche bi nga bind Doll Camera application bi moo nekk nii Doll Camera nga cliquer ci application bi nag daa leen ko defal ci suufu description nag boo ko déggee mooy boo cliquer suñu vidéo bi titre vidéo bi boo cliquer ci kawam rek di nga dem ci suufu description bi daal leen ko leen foofu lien application bi pour boo fa demee nga télécharge ko la nga ñëw fii ci Play Store bi rek boo ñëwee fii boo bindal yi di nga mën a am application bi nga télécharge léegi application bi moo nekk nii application bi moo lay mën a may ngay jël photo kanam ak ginnaaw muy caméra kanam ak ginnaaw comme ni mu defee image ni ci application bi nii voilà yaa ngi gis lii lépp application bi moo la koy mën a may nga jël ci kanam ak ci ginnaaw yëpp voilà yaa ngi gis ni ci kanam ak ci ginnaaw voilà application bi nii lay mel da lay mën a may ngay jël ci kanam ak ci ginnaaw comme que ñu télécharge nañ ko pare dañuy def ouvrir application bi nii la ibbi ko waaye nga cliquer à droite léegi bu ibbi ko li ak bi moo nekk nii pour loolu nag nga mën ka am da ngay cliquer fii ci kaw ci kaw star bi boo si cliquer ko application ibbi ko ne nii léegi bu ibbi ko pour ñu jël prendre photo nii par exemple kanam bi ni ngi nekk nii mooy ginnaaw bi moo nekk nii waaye bu la neexee ginnaaw bi moo nekk nii léegi da ngay daal di indi bu ginnaaw bu kanam bi tamit chercher capture automatiquement daf lay daal di indi bu ginnaaw bi tamit voilà xoolee bu kanam bi moo nekk nii bu ginnaaw bi moo nekk nii la même chose moom nga mën a jël ñaari caméra yëpp sur le facile voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer woy leen tey abonné tey partagé di leen dig tëjee à la prochaine vidéo incha allah.